Coupe d'Afrique ñamagul ñaar fukki at Sénégal gagné na ko tey jii nii ci kanamu Gambie mu nekkoon match bu neex lool doon xewee ca stade international bu Caire tey jii ci samedi bi fukki fan ak benn ci weeru mars Sénégal dóor na Gambie ñaari bal ci dara gàddu coupe bi indi ko fii ci Sénégal. na ngeen xam ne nag compétition boobee Sénégal mi ngi ko perte ñetti yoon ci ay final yoo xamante si ni yu bokkul la waaye tey jii nag Sénégal góorgóorlu na ba gagné na Gambie ñaari bal ci dara gàddu coupe bi indi ko fii ci Sénégal. ginnaaw ba ñu gagné CAN bi ci 2022 CHAN bi ci 2023 bi tey ji nag CAN bi amagul ñaar fukki at ñoom Sénégal ñëw gagné ko ci anam gu rafet lool. match bi nekkoon match boo xam ni bu neex la woon ndax ñaari équipe yi nga xam ne ñoo gën a baax attaque ak défense ñoo doon daje waaye attaque sénégalais bi ñu jonganteelu tolloog juróom benn minute rek la ñu wane seen bopp ki nga xam ne moo ko def moo di Mamor Faye mi nga xam ni moo songu góol bi nax ko ci ab mbëkk boo xam ni mbëkk bu rafet la Sénégal daal di mën a benn bal ci dara. gone yi Abdoulaye Bodian yi nag jëm nañoo sax puus ngir mën a jege bii sénégalais yi waaye dara mujj ca sotti li am solo nag moom moo di ginnaaw bu ñu jonganteel toll juróom fukki simili ak juróom benn Mamadou Lamine Camara daal di ñëw mottali liggéey bi Sénégal daal di mane ñaari bal ci dara ci ab corner boo xam ni bii bu rafet la. parcours Sénégal bii nag dafa ñëw concrétiser Sénégal goo xam ni amul benn faute ci Coupe d'Afrique bi encaissé wul benn but doon jàkkaarloog équipe gambienne bi nga xam ne deful sax benn tir cadré ci kanamu but sénégalais yi. Sénégal nag daal na jeexal tournoi bi ci anam gu gën a rafet Malick Daaf ñu koy félicité di ñaanal gone yi nga xam ne ñoom la àndal yàlla defal leen jàmm ba daal boo lëggatee ñu koy man di defee nii ndax Sénégal mën naa wekki seen yaakaar ci ñii nii nga xam ni perte nañ lu man ñetti final waaye tey jii luñ doon jooy rek yàlla fay na leen ko tey jii.